mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa salim. jërëjëfati Sëriñ Tuba Cheikhul Khadim Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasul iskay borom Tuba ul morom jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babu Mouridina asbil sutóori asliq umóori kasil xuyóori bila kidaahi sadid lisaani nawir janaani safil amaani wasil barahi barke Cheikhuna Ahmadou Bamba barke maam Cheikh Ibrahima Fall lamp mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yi ni seetaan waaye mbokk yi ni déglu ci seen rajo Jant bi FM ak Thiéniere ci diwaanu Dakar ak Leer gi ci diwaanu Louga ak Jant bi TV ñu ngi del siwaat di leen siyaare te di leen ndokkeel fi leen baax a siyaare fi leen baax a nuyu ci waxtu bi tembe di leen jéggal waaye di leen jéggalu te ñaan yàlla su ma defal lu ngi jéggal te nangu lu suñuy jëf ci barke Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon xam ngeen ni seen émission jëf jël mi ngi door ànd ci seen bokkum taalibe ndonga li wax ak yéen di góor a njaay ndaanaan ni ki tey kon ak saanan ci barab bi waaye lu jiitu loolu nuy siyaar ak ndokkeel Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla Mbàkke yàggu gànd ak wér ci daraje Sëñ Bamba maamam waaye noonu siyaare tañ sëñ am ni Modou Mbend yàlla yokk ay ngëneelam te bar sàq waaye sëñ am ni Assane Fall yàlla na ko fa yàlla yàggal te doole wéram ci daraje Cheikhul Khadim waaye noonu siyaare mboolem kilifa diine kilifa aada yëpp bàyyiwuñu kenn tey nag ñu ngi fii ci tableau Sëñ Fallu ci mbedd Bàqiya di béréb boo xam ne rajo Jant bi yàgg na fee doon gan ak si ci kër gi tàllal fa micro ngir fekk fi jenn jëmm joo xam ni bokk na ci magi taalibe yi fa tarakala di borom pas-pas di borom yéene kooku mooy kan Baye Modou Wade moom si mut aw balla waaye Baye Modou Wade moom Sëriñ Fallilu muy togg ndogu fii at mu jot di ko jële fii ci këram ànd ko daayira bi ànd ko waa koñ bi dajale seen i juróom ak seen i ñaar dërëm di ko kenn ci njabootu Sëriñ Fallilu Mbàkke di mutam di soxna maam Mati Mbàkke moom soxna Daama Njaay moom Sëriñ Fallu ca kër Sëriñ Musa Elimaan balay sa ñu ngi ko siyaare moom soxna maam Mati moom di ko ñaanal su borom yàggal ko jamono waaye doole wéram gi ci darajay Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba di siyaare kilifaam nga Sëriñ Abou Mbàkke Baraka di ko ñaanal yàlla yàggoon na wér waaye di bere siyaare akum nuyoo Cheikh Abdou Karim Mbàkke Fallilu di siyaare tam soxna Xadijatu Mbàkkam Sëñ Fallu yàlla na yàlla yokku leeram waaye soxna Waalo ñu ngi da ñaan su borom doole ay ngëneelam waaye di ñaanal tam fu taraka soxna moomi galas su borom yàggal ko fi la te wéral ko waaye dellu siyaare Sëñ Baara Buso imam waaye di bere siyaare akum nuyoo soxna maam Maram Buso moom soxna maam Mati Mbàkke Fallilu waaye dellu ñaanal soxna maam Daama Njaay yàlla yàggal ko fi lool borom liggéey bu rëy bi te yaatu tabarkel yàlla na ko yàlla yàggal jamono te doole wéram ci darajay Cheikhul Khadim xamaa kon mbokk yi waxtu wi tembe ñu ngi ni toog ak Baye Modou Wade waaye seen émission jëf jël ngeen ci ànd ak bitigu borom Taïf Mbàkke Ahmad Tindo di jigal ca Mbadi Madiana mu leen may seen émission jëf jël ci déeri weeru koor gi ànd ko soxna Ndeye Marème Ndiaye xamaa kon ci tënk rek nu daal di àgg ci Baye Modou dëpp ko micro mu nuyoo ak bokk yi bu noppee nu dugg ci laaj yi ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi nga xam ne fa tabarakallah mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jaare ko ci soxna Mamadi Mbàkke moom Sëriñ Fallilu Baye Modou Wade. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te li leen siyaare te li leen santate ci lii nga xëy dañu koo defoon nag di daaw sama borom taw feexal nu dajewaat fi ren ji di ko def ci darajey Sëriñ Tuubaa màggu yàlla Rasulullaahi darajey Sëriñ Fallu ci ndigalul Mamadi Mbàkke ndax lii moo ma waxoon ni ma bis na tey tuddee naa la ko cantuk Sëñ Fallu saa yu ñëwati nga xam ne cantuk Sëñ Fallu ngoog nii bii biñ ko gënee defaree ba mu yegg néegum ñax la woon moo ko fi defarlu woon bi mu dee biñ koy waree yeesal biñ ko waree yeesal ma wax ko gune yi ni ma nañ ñu ko fondation terrasse ma ne loolu di tawfeex la kon ñu ne ma waaw defal nu ko noonu ndax ginnaaw soxna see ko defoon nii fa muy àggaatit moo ko fay yóbbu bi mu demee ba néeg bi yegg bi ma ko waxee ni ko bu doon gune daa war a amu tur mun ma waaw daaree Sëñ Fallu kon nag mooy néeg bii ma nekk tey kon nag man sant naa gërëm naa léegi rëcc wu ma lan nu doon boolee maa ngi Mamadi Baye Abdul Mutalib rakki Baye Sëñ Buso Yilimaan dama faa ma sa yóbbu ñam wi da bàjjen ni ma bala ngaa ñëw jaaral fa moom mu ñaanal la ba nu demee ba ma taaj ñam yi ñu fob kaamil alxuraan teg ci Baye Mutalib bi mu tolloo ci jot ci yow mu jël kaamil bi ni ko gars yi ni ma yow da yaa ngi liggéeyal ku neex a liggéeyal waaye nag ci kaw mu liggéeyloo la yow nag Sëñ Fallu da laa liggéeyloo loolu la ma Baye Mutalib wax de sëriñ ba nga xay moo ma yar di sëriñ Basiiru Silla moom sëñ moo daaw balla it moom daa ñeme woon ak njaboot te ñeme kilifa te bëgg waaw góor lool
ba tax na nun amuñu ci kilifa frontière mu gën a gis rek dañuy jot ni mooy sunu kilifa loolu la ñu tàggate sëriñ Bassirou Sylla ca Ngas maa ngi koy siyaar sax di siyaar doomam ju wàcc liggéey démb ca Mbengeen ñu naan ko soxna Xadi Sylla mi ngi gane woon àddina fii ci Mbadiane ginnaaw Touba Belel seexu naa moom àndalan di magam mbaa muy rakkam Touba Mbadiane lañ ko denc fi ginnaaw Touba Belel waaw. Baye Modou Wade jërëjëf Fati auditeur rajo Jant bi ak Ceeñeer ak leer gi ñu ngi siyaar ak ndokkeel ci jaajëfal bokk yëpp fa taarakallahu jëlee ñaanal su borom defal leen tawfeex ci barke Seexul Xadim Seexna Ahmadou Bamba Xaadim Sol ba tey seen émission jëf jël rek nu ànd ca bitigu borom Taïf Mbacké waaye da ci beral siyaar ak nuyoo Baye Ibrahima Fall moom Serigne Abdou Khadir ca Ndamatu waaye siyaare Serigne Cissé Fall waaye duñ fàtte tam soxna Maam Mati Mbacké Fallilu ñu ngi koy siyaare waaye di beral siyaar ak nuyoo tam maire Seck Maris bu Dakar waaye siyaar ak ndokkeel tam ki nga xam mooy Baye Amdi Sall ko Serigne Fall Mbacké nga ci Louga waaye Baye Balla Ndiang moom tam di kenn ci Serigne Cheikh Mbacké Serigne Aliou ñu ngi koy siyaare baax siyaar Ajaratu Ndey Jóob Gilaay waaye di beral nuyoo ko siyaar tam soxna Fama Fall Touba jéemun ci conférence bu am solo boo xam ne am na ko ci weeru koor gi ñu ngi ko ñaanal su borom defal ko ci barke Cheikhul Khadim Ajaratu ko njëcaan ñu ngi koy siyaare baax di ko ndokkeel di ko jaajëfal Baye Modou ginnaaw loolu bëgg noonu xam cosaanal liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey mu jëm ci wàllu ndogu bëgg noonu xam nga defal na ci ay leeral tuuti ci cosaan li départ ba waxtu bi tembe fi mu toll nga fàttali ñu ko fàttali gi nag mooy ni duñ wax ni jaara nañ fi daaw jaar fi daaw jéeg ndax ña waroon daaw war nañ daaw jéeg war nañ ren alxuraan ji njàngat démb bu jàng nañ ko tey ñu julli woon suba jën julli tisbaar julli takkusaan julli gee kon lu baax maanaam di ko nafar di ko fàttali nit ñi daa bokk ci li nga xam ne day njariñ kon bëgg nañoo xam na nga déparé ba waxtu tembe ak fi mu yegg tey ci liggéey bi lépp la Seexul Xadim boo xam ne sama tey jono gàccaal na sama démb daa mel ni feeñ ci liggéey bi cosaanal ndogu wala cosaanal ay toggi xéewal di ko jébal Maam Mati Mbacké mu Sëñ Fallu Baye Modou Wade loolu ci mën a leeral li ci jiitu de moo di boo gisee nuy dox ba nëgë ni pas-pas ak jàppale moonu ci ba waaye kenn rek mënu la yóbbu leen fenn ba tax na ñi ma jàppale ñëpp ku nekk nag ma jàppalee yëg naa ko gis naa ko maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp boo gisee buy jub damay bari ay bataaxel yu may joxe bu kenn defe ni xëy na dañuy maa jaal de bu kenn defe ni loolu lañ ci jublu danoo ba xam ne noo ko bokk te it mbëndum teen moom nit ñu néew koy def waaye mboolooy naan loolu nag ku gore waroo caa am loo siis kenn wala looy boddu kenn ba tax na man sant naa yàlla bu baax sant sëñ Bassirou Sylla mañ ma boole leen bu baax waaye Maam Mati miñ ma booleel it tawféex la damaa egg Ngas di ko wax sëñ Thierno Sylla may doomi sëriñ Bassirou ma ni ko nit ñi dañ dootul fore biir ci ndeyam duñu fore am new ci ndeyam dañuy dem ci biir for cam new dem ci new for ca biir mun ma loo bëgg a wax ma ni ko damay rey aw nag di ko togg ay ñam di ko yóbbu kër sëñ Fallu def ko ay ndogu di ko fa yóbbu te nit ñi lu ñu gis te xamuñu nu mu demee nu leen neex lañ ciy bëgg a dugal te nun noo nga dëkk Daaru Musti ñàkk nu fulla ba tax na fi mu ne na mu demee fi mu àgg fépp dañ maa jàppale ñii nga xay ñoo ma daan jàppale nag soxna si waxoon na leen ni kaddu noonu la leen lu ko waay jox mel na ni sëñ Fallu ko jox léegi ñooñee maa ngi leen di doolee sant te ku ko ci def ku ne te jàpp ca it na la wóor leen sag dolli ko moom naatable woo ko lamp jaw mi nga xay moo fi nekk te tuxu ndindi lamp da ko daan wax ni ko noo ngi soxna si dañoo bëgg tukki tekki ñii dañoo bëgg a toog tekki lamp jaw lamp nag daa duur baaraamam ci dënnam ni ko man nag ci ñi toog tekki laa bëgg a bokk xaadim loo bi jóge fii léegi doomi yaa ndey tekk mii nu dellal moom moomu ci ñu programmé woon lu kàddu googu ca la bokk noonu na ma fii toog di néggandiku lijjanteetu la yow leen ma ne mu ni ma nañu def ay engagement lii moomatuñ ci suñu bopp te su gor lu ne la mën a wax génn ca ba mu des kaay leen def neneen as gor lu mu wax da caa war a dee ku dikk fekk ko ca ku dem ba ko ca ba tax na léegi noo ngi sant di ñaan teewe déwén te rafetu fekkin Maam Mati it neex naa àndal. waaw Baye Modou laata ngay wax ci Maam Mati neex naa àndal cosaan liggéey bi fan la naka la dooree nga tàmbali ko yow liggéey bi. moom day juróomi ginaar laa jëkk a tàmbalee. ban jamono jàpp nga at. jàpp ma ko ci turu tubaab yi. yàgg na nag. waaw daal xam nga fukki at ak naa nga mën a waaw ndax néegum ñax bii ma defaraloon togg naa ko ci juróom-ñetti at defe naa ne waaw te am na lu ko jiitu woon. waaw togg naa ko ci juróom-ñetti at. juróomi ginaar nga tàmbale woon ak moom. waaw bi ma koy jënd ka ma ko doon jaay mi ngi may rebatul naa ma addiye de ku ko man soo koy def boole ci boroomi donc ma ni ko mu ni waaw ma ni ko ma jëndante ba jóg
ba dem dese ma door ko ni nag moo ni addiya di lañ ciy fas mun ma kon de sooy bu séentu ni dina dem ba foofoogut ma ni ko mu ni ma alhamdulilahi rabbil alamina ma ni ko alhamdulilahi rabbil alamina ma ni ndax ki ma jaay ganaar yee ma laaj loolu ma wax ko loolu mu wax ma loolu ma delloo ko tontu loolu ñu wacc fi yetti Aram Ndiaye ak Amina Diop waa kër Sidi Sile de waa kër Serigne Assane Fall ak seen mbokkum daara mu ñu tollanti ko ñu naa ko Khady Diop ñoom ñoo taxawoon liggéey bi jamono booba Khady booba ñëwagut moom waaye ñi ko fi mag boobu ñaata bool bi nga jëkk yóbbu benn bool wala ñaari bool benn maa ko yenu laxasaayu ba ma yeggee soxna si toog bi mu toogoon daa jóg ni ma jàppal ma yenn la ñu ni ma booba de lam ca jublu mooy daa bëgg yenn nga yenn say morom ñoom seeni wax de xóot waaw loola la ca jublu ma ne ko mu ni waaw waaye fi ma sëgg di yenn ko bool bi sama may rangoñ rot na booba it maa ngi yor doomu tàndarma boo xay fu doog jote mu mën koo jël jëfandikoo ko waaw waaye lay ñam boo moom waaw te nanguwuma mu jote ma caal su bëggumaa dogg ca loola damaa bëgg dil si ba li nu fi baax ndax ñaari ginaar yi fii lañ ko bàyyi ñoom ñi ko doon togg ñoo ci coppati leen ci yët seeni gune ndax borom gune moomut boppam waaw nda ñoom mën nañ ko mudd moom muñ ko nii ñuy def kaw sara ji waaye ñoom mën nañoo tege ci yoon kere bañ ma nee càpp ni man noonu ñuy bëgg a doxale dama leen ni faaw ma woo Aram Ndiaye woo Amina Diop ak seen tollinti ba ca doole ko ñu Khady Diop nu waxtaan ndax Kajoor dañu nan ko def jone nan ko wax ko jiitu ba tax na fu mu egg su ma yeboon yàlla ak ñooma Sidi mi seen borom kër bi mu ñëwee ab ambulong la ma yónnee Sidi moom defuñu dëkk dong bi muy móol ci buntu kër bi daani ma pour mu móol fi wala nu may def ma ne ko rondalee su la neexee lu wóol ba àgg fa ndax yow si la nga sant te noonu lu nu am waay ci laa lu ko bare defal loolu laa lay xamal Sidi moom suñu dëkk tubaarkàlla yaayam noonu nañ def nag buntu ci diggante bi ndax kër Sidi lu fi xew bàyyi waat da fi jiitu loolee la ñuy doxal ba léegi loola nag bëgg naa it gune yi xam ko ay guneem ñu xam lépp te xam ni seen baay la ñu séq du tey seen maam ma di jur seen baay it di jigéen maam Khady Diop da ko dundal. Baye Modou Wade jërëjëf nu ngi jaajëfal baax ci kàddu yam solo yi te di la ndokkeel di la jaajëfal bu baax a baax di la masaw say coono te ñaanal jàmm te saabu def la jàmm mu mel ni ndax yow Baye Modou maam togg ndogu jox ko sama soxna Mame Mady Mbakam Sëñ Fallu maam ndigalum la jox la wala yaa xalaat ci sa baax xalaat ci lu yàlla ak lu njëkk nga def ko wala ndigal la ci moom la bàyyi ko loolu bëgg nga leer. moom moo demoon ndindi ngénte weeru koor ngénte la demoon ndindi weeru koor boobu sëñ Mourou Moussa Faliloo nga fa ba mu ca jógee naaj bi tàng lool ci góor waxuma la ci jigéen waaye ñoom dañoo musóoru rek bi nga xaye ñëw na marché Ocass laajte ma booba bi ma doon yeesal sam jàpp ba ma Ocass fëgg jaay laa fa doon jaay taabal laa fa aman di jaay fëgg jaay bi nga xaye tey nii xel mati naa ko ñu ne ma am na soxna su lay laaj de ma ne ñu ne ma waaw ñi ko xam ni ma soxna Mame Mady ma ne waaw ma nga toog fa bitig ba ñu wax Nour Seck fa la toog ànd ak xale su tuut si mu àndaloon su jigéen la jëkk di kéemaan mooy ba mu eggee ndindi néeg Sëñ Fallu ba mu fa def nga xay nee na mooy Sénégal koñ bu ci ne la ca ne wartu na Sénégal néeg boobee ba mu jógee fi Sëñ Modou Moustapha Falilou ba mu ca bëggee dem dafa nee na danoo dem ba di ko jub soxna si egg suuf bi soxna si eggee suuf jëmm bàyyi ko ca dikk ni ko lu mu doonam Sëñ Modou ñu yëglu Sëñ Modou mun leen bu ngeen demee ubbi leen ko kooku mën naa dem fépp muy néeg boobu yi nga xay Sëñ Abdou Fatah moo ko yeesal jël rapide ba néeg ba biñ ko jëlee aliya di ko indi ndindi Sëñ Fallu dégg naa da leen ni barca bu mu laal suuf ba ëgg si ndindi ba tax na loolu ci yëngu bi la bokk keroog bi nga xamante nii maanaam def na noonu ma jóge fii sa place ca ngoon laaj dafaa joxaane. loolu jamonoy koor la wala woon koor. koor la wan. koor la wan. nga jàpp ñaata fan ci weeru koor de. waaw. jàppoo ko de. fukki fan ak juróom yi. lay doon mooy tey comme tey fukki fan ak juróom ma ne leen tey de fu ma mën a jëlee ndogu. bu ma dul ndogu maag saa waa kërit dinaa wut ndogu yët ko Mame Mady Sëñ Fallu. ndax keroog laa ko tàmbali keesu suukar ak kilo café ku ñu wax Moustapha Dieng nga ma ko jox xam nga lu nar a aw yoon lu ne day jan
reen bi yor garab day jan fa suuf sama ndey jëng la sant waaye booba it fa ma dem la ma fa dox xaw ma lu ci sama borom jubloo loolu kooka tiis yi lay jaay kon bu gardee kilo café ak keesu kappa mbir la mu jox ma ko ma jàll ca ñaar ña ma jóg tax na tudd jëkk na tudd ba ma ca demee ñooña échec le bokkuñu ca ma del siwaat ni kon de bu ndee xuuyub doom di ko doga it tey jii suukar si ak café gi maam mati laa ko jox dellu ci tafaa ni ma ñoom waaw ñoom di dañoo neexul te takk waaye noonu na tisbaar ji day jot te mu bëgg a jaar kër siini ndaw yaayam yaay la ci ba Alaaji Njaay ba góor a di mbokkum yaa ndaama waxtu wi day bëgg a jot te mu bëgg a julli xam naa kon foofa day boo jógee soo boo jawal fa ba ma fa dak ko fa ba ma ko fa jawalee ma dem aawub kër ga mooma ni soxna sànki nii bii ci biir ci digg bi waaye daa toll ci julli yi ma ni ko kon naa ko may daal ni roset ba ndelee toog fa bi ma toogee ba nga xaye tey nii war naa toll ci sëlmal moom soxna soos yi ma yëglu woon moo dellu siwaat ni ma soxna si nga doon wax day julli na ba noppi ma ni ko waaw ci moom laa jëm de sama yaay deman Makka ma nga ne rakkitama ndey jee moo deman Makka Mati Faal ma yebal ko fa ni ko soxna kat bu demee Makka ba ñëw as soxna mën na koo dem sargali ko waaye man sama ndey yow sab goroo mu dem kaala gam ko joxoon ca laa jëkka laxas keesu kaaf baak googee ak kilo suukar boobu kilo café boobee keesu kapp ak kilo café waaw bi nga xaye accident ma daal di teg bi ma mënee jot ci soxna si ma yëkkati ko jox ko ni ko nun kon Mbàkke dañoo dëkk Kajoor ku nu yëg danoo gën a ku nu defal àddina ak li ci biiram yëg moo nu gënal yow nag dikk gee nga fa dikk tuutul ci man gàttul jaral na nu nag rëxal la gëléem jaral na ma ko man léegi nag lii dama ko cee fas sasoo ma ko santoo ma ko laajoo ma ko man mii maa ko seet sosal ko saa bopp kenn santu ma ko sasitu ma ko laajoo ma ko keesu kappaak yi laa ko bëgg a tàmbalee ak kilo café bii bëgg na nga ñaanal ma ba mu egg fu yaatoo loolu yi ci cosaan yi la bokk muy ndogu li léegi nag ba nu ca jógee ginaar gi yooyee ca lañ jógee teg ca ñaari gàtt ab gàtt teg ca ñaari gàtt teg ca ñetti gàtt yi benn ba man mi maa ko doon fees waaye xam nga ma may mbuuba ko doon fees ñaar ya moom doomam nag fees naa ko man mii waaw mu jeeta kon xanaa xam nga ni kon yëf yaa ngi dox waaw bu demee ba nga fees nag wi tey jii nga yor lii dikk fi man jigadiwu ma waaye jigadiwu la yow it waaw ba tax na bu mu jigadi kenn xale bii toog nii fi mu ne yaay man la ko fiitale nee na ma xaadim mii sant mbeng soxna maam Awa Njaay di yaayam nee na ma sab cëra ma ni ko ayca waaye noonu noo ngi ñaan sunub cër benn du nu gën le loolu laa bëgg ba muy tuuti la fa dale ñëw ndogu ba léegi waaw Baye Wade jërëjëfati xam simili yu néew moo teenu yëkkati jataay bi mu mel ni liggéey bi nag ku yokkul yaa wàññi te la Cheikhul Khadim waxaan Sëñ Tuubaa Xadim Sol sama tey ju ne gàccaal na sama démb feeñee ci liggéey bi am na ci loo xam ne xam naa ko ndax jàpp naa ne la tàmbalee ci ginaar ya man damaa dabe ci nag yi laa dabe nag yi premier nag bi jàpp naa maa ko fees jamono yi booba koor doon taw ndox mu bari fii laa ko fees ci ginnaaw néegu ñax bi ak fajar te yaa ma sax ko ni ma teewal ñu jàpp ci liggéey bi ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa la te liggéey bi kanam la jëm te ku bëgg a dem kanam boo jàppee di nga dem kanam loola war a mu dugg ci ni ci duxus te dootuma génn kon ñu ngi lay ñaanal sama borom yeggale say yéene ak say naal ci darajey Cheikhul Khadim mu mel ni tey liggéey bi nag yokku na gis nañ mbooloo mi dëkkandoo yi leen daayira yi diaspora bi di état yi ñëpp jàpp na ci liggéey bi tey fa tarakalaw li nga wax léegi rek yow ma jaloo laaji woo fi nga toog nga toog li gaay na toog muy dox jàpp na loolu am na ci liggéey bi fii nga toog gaay yi da jàpp ci liggéey bi andi ñëw kon loolu ñan ngay sant nag mbooloo mi ak loolu di digg loolu di dolli ci ay kàddu xanaa nag ñaan sama borom dolli leen tawféex te dolli na tawféex yokku leen te bañ leen a wàññi aar leen aar seenu njaboot na mu aaree woon baaba ca marché Mesere ba boofan ca marché Mesere ba xëy toj ànd ak doomam ka ko aaroon ba kenn gisu ko maa ngi ñaan ku fi teew ku ne ak ku ci jëf ku ci yéene ku gis ku ci jëm si sax maa ngi ñaan sama borom defal la tawféex jooji barkeb Sëñ Tuubaa. léegi Baye Modou bu ngeen départ fii nag tey yàq xéwal gi dañ koy anu ci di jaar ci tali bi am da ngeen di oto ngeen di jël di tudd yàlla ba yegg
jëbal ko soxna si nag bu ñu ko jëbal soxna si noppi nag léegi diggante boobu naka ngeen def seen diggante soxna si nag. waaw dañuy waxtaan ak moom mu dina wax ni nu ca kanam rek ndax dañu koo jëkkanti yenu maa ci jiitu woon ci yenu bi léegi waaw am na ku ñuy wax Seexuna Samb ma nga dëkk ca Daaru Musti moo yor barab maam Thierno ba ca Daaru Musti Seexuna Samb yenu na ci booli yii waaye defe naa moom réccu ko tey boo demee foog da bayti ka fa nekk Seexuna Samb moomee ñu tuddee ko Seexuna soxna moomi ak sëñ Moudaaw Balla weeru koor la wàcc liggéey nu denc ko fii fi tolloog sëñ Abdou Samad mbokkam Seexuna moomee waaw ba tax na fii mu ne noo ngi sant bu baax cant gi daal mën nañu koo tàmbalee wax waaye xamuñu fu mu yem wata yi fi mu ne maa ngi yónnee bu ma yónnee sa wata fi mu ne maa ko yàggal ki mujj dem léegi daa wax ne naa wutub safoor kon kooku joxe na wataam kenn ki daa daw ba feree ni ci buntu kër bi waaw ma ne ko kon yëngu bi mu ni yéen rek laay déglu ba tax na loolu yi sant nañu ci yàlla bu baax sant ci sëñ Tuubaa bu baax sant ci sëñ Fallu ak Mamati mi ñu booleel Mamati yàqul dara noonu naa ko xamoon yi ci pénc mi soo ci jàppee rendi lu la neex defal ndax yow nagu mag nga doo yàq bopp waaw sa baay ci boppam wóolul la yow it koo bëgg mu jariñu ku ne da nga koy xiir ci sa baay waaw man nag danga maa dimbali nga saay bokk dimbali nga samay dëkkandoo ba tax na yàlla nanu yàlla boole dimbali jàppale nu saay rek baatin barkeb sëñ Tuubaa barkeb sëñ Fallu barkeb sëñ Basiiru si la mañ ma boolee lan sëñ Basiiru nag lanu boole woon moom daa riis ndax booba sama ndey daa tawat nekk hôpital bu ñuy wax Kër Karawaalo ca Thiès jàkkaarloog maire bi Thiès ba sëñ Basiiru si la dem fa di ko seeti wis ko lat ko li ñu litti sikki mu xool ko ca kaw ni ko saa doom jooju yow laa koy laaj yow mal xiyaam moo tax man lu waa ci la am tubaarkàlla macha allah du ma ca doy lu mukk ba tax na siidi mii liñ nu boolee du lu tuuti waaw moom fa ma ko teg daal maa ko xam moom it teg na ma fa yàlla nañu yàlla boole jàppale yàlla nañu yàlla boole dimbali sama mbokk yi nga xay tey nii ñoo dégg Daaru Salaam léegi di sama mbokk soxna yi ak njabootam gi ñoom it ànd nañu ñoom soxna Awa Fay soxna sa waalo ñu ngi ko jëlee parcelle soxna Boussa Diop doomam ñu ngi ko jëlee gaawaan indi ko Kër Ñang mbokkum sëñ Moudaaw Balla nga fa ndax boo fa wootee Moudaaw Balla wuyu la kon li bokk rek a jaxasoo fi mu ne li jaxasoo lépp dara bérante wuuteeg morom mi la war a ànd rek a ànd sëñ Fallu boole noonu ak ñun ñëpp cercle nu Mamati mii di sunub tum di nu awale fi mu doon te du nu moyale fu mu doonul looloo nu dal ci Mamati waaw bokki démb dañu ma teral nga ma dag maa teral ndax mën nga jaar fii di dem mën nga fe romb dem man ko yaa ma jëkk a teral yow mi nga xaytee nii def nga ma noo xam ni wóor na ma ni mënoon na maa dund ba faatu te du ma càgg ndax liggéey ba liggéeyal jee te liggéey sëñ Fallu te sëñ Fallu liggéey loola loolu ci sa jëmm ji la sama borom doxale ko sama bokki gaawaan ak bokki Pire bokki dëkk bi ñëpp ak bokki ngas ak fu ñu war a mën a ne maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ñaanal waa Touba ñëpp jàmm boole faj suñu aajo dunya wal aaxirat nu teewee ti déwén te rafeti fekkin ku ci jàppoon ren benn ñaan naa la bu déwénee nga jàpp ci téeméer ku ci jàppoon ren benn ndax xam naa lii luy dox la te su ma sañoon ab jaambur du ko def banu su ma sañoon jaambur yi duñ ko def banu waaw lu ma ku ma ko mën a yéene ñi ma dëkkal laa ci jëkk tàmbalee. jërëjëfati Baye Modou Wade cant ak ngërëm ñeel na la yaa ngi liggéeyal Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba liggéeyal Cheikh Ahmadou Fadal waaye liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall jàpp naa ndogu tey liggéey bi Cheikh Fall liggéeyal Sëñ Tuubaa Xaadim su sëriñam ba tey gëndaloo na ba ku ne nga ci barkeelu ku ne dugg na ci loxo diiru weeru koor bu tara ku nekk yaa ngi am yéene donte benn kilo su ko sax nga jël ko roye ko Cheikh Fall ci diiru weeru koor gi kon ñu ngi lay jaajëfal ci jëf ji di ñaan yàlla ko yàgg taxawee di xam ne rajo jant bi ak ceeñeer ak leer gi ak jant bi TV ànd na ko yow ci saasu ne ci waxtu ne Xaadim lan nga ci dolli ci soññee ci ngën a jàpp ci liggéey bi tamit olof di wax ni bëri ko bu tege ci mbartal la teg sa loxo mu dem ñàkk teg sa loxo mu dem kon teg sa loxo mu dem nga dese sag ba kon Xaadim looy wax. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi daje yëpp di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàlla suñu borom yàggal ko fi bàyyi ko fi ba ci kanam ba li mun naa la liggéey Serigne Touba lépp mu matal waaw kaddu yi nag moom kaddu yi tënk lay doon rek kaddu yi tënk ak sant bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xam ñoom ñoo fi daje daanaka mbir moom daanaka bu eggee fenn bi rek xëy na ki ko sos xam ni moo jiitu nekk ca bopp muy Baye Wade
jàmbaar la lool waaye ñu ci jàpp ay jàmbaar lañ lool ñu ci jàpp ay jàmbaar lañ yoo xamante ni maanaam nit mënut a wax ba pare te doolu leen tudd mooy ñi nga xamante ni mooy ñii nga xamante ni ñoom la bokkal koñ bi muy soxna yi ay jàmbaar lañ lool loo teel a ñëw boo ñëwee fekk leen fi kon nag yàlla suñu borom jàppandal seeni mbir dimbali leen taxaw leen ba képp koo xamante ni am nga ci soxla rek soxla su mu mën a doon yaa ko xam yàlla na ko suñu borom jàppandil defaral la ko ci na nga ko bëggee ba ca topp nag mooy Baye Wade mi nga xamante ni moom mooy taxawal lii at mu jot muy defar ay ndogu di ko jox soxna Maam Mati Mbàkke moom suñu wàllu ñu di ko ñaanal mu yàgg fi nga xamante ni mbir moomu ba mu ko dalee def ba léegi xëy na léegi mu xaw a amub diir man de xam naa ba ma fi dalee ñëw yaakaar naa comme ni mu ko waxee rek léegi mu xaw a amub diir def na ay at waaye yaakaar naa mbir mi egsiwul woon fii gënoon naa néew waaw te xam naa ne kanam la jëm te day gën a dem ca kanam te bis bu nekk rek dañuy gis ni ay jéego lay bu ñu fi teewee rek dañuy gis ni jéego bi dox na jóge na ci benn dem ci ñaar te noonu lay demee nag ba ilaayu mi diin ndax jàpp nañ ne dabe ndab loolu la séeréer waxoon te moom chaque année rek même bu dul ndogu sax boo dajee moom ci bërëb yi da nga koy gis ci kanam gis ko ci ay ni muy jëfee dafa laabir dafa am yëg ci doomu aadama te dafa man xam nga ni man moom bu fekkee ni doomu aadama bu may xool di ma yëg waaw la dafa sëñ bi waaw mooy loolu muy loo xamante ni nga ko soxla ci murit ndax tey jii murit fi mu toll boo fekkee da ngaa nekk mag bëgg gone yi ñeme la am na comportement yam boo ko meene rek ñu bari la ñeme te moom da koo mel moo tax daanaka dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla suñu borom mu yàgg fi lool ànd ku wér mboolem ñi nga xamante ni ñoom la àndandoo liggéey bi di liggéey yàlla suñu borom jàpp na leen ba chaque année rek incha allah ñuy man lu ko ëpp li ñuy def chaque année rek ñu man lu ko ëpp ci bàcc Sëriñ Tuubaa kon di leen sant yéen waa Jant bi FM di leen sant bu baax a baax di sant yow Gora Ndiaye naa ñu dañ lay diglu émission ndogu yi bi nga xamante ni mooy am ci rajo bi chaque ngoon dañ koy diglu dañ koy teewlu waaw mooy bii nii xam ne daanaka ba muy nekk rajo Jant bi TV xëy na boobu amagul woon booba dañ ko an teewlu ba yaakaar naa ba Jant bi TV fii egsi fii tey kon nag cant ak ngërëm daal ñeel na yéen dañ leen bàyyi yàlla Sëriñ Tuubaa mu jàpp na lépp bàyyi Sëriñ Tuubaa jërëjëf auditeur rajo Jant bi ak Thiéniere ñu ngi siyaare soxna Ma Awa Faye Daaru Salaam Gaawaan siyaare njabootu boppam gi di ko ñaanal su borom defal ko tawfeex jéego yi mu dikk ak yi mu dellu yàlla na ci yàlla def barke ci barke Soxna Ahmadou Bamba soxna Mbène Ndiaye Ndindi ñu ngi koy siyaare baax waaye son si Diop tam ke sa ñaan Diop waaw ñu ngi koy siyaare soxna Cekka Diop ñu ngi koy siyaare baax soxna Cekka di la ñaanal di yóbbante siyaar ak nuyoo ci Cheikh Bara Diop suñu xarit waaye suñu lamp Diop mooy xalifa sa ñaan Diop ñu ngi ko ñaanal su borom yàggal taxawaayam te dolli gërëm ci darajay Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba kon bokki xamaa fi leen wàccee suñu kaddu rek di wax seen émission jëf jël ci kër maam Saxaay ma Fall mi nga noonu Baye Wade nag fa tarakalaw paseefam mën na ko may lu ne la ma Sëñ Tuubaa suñu taxaw waxan ni ma sa paseef njaay mën na ko faal mu ne ma naa lay bu fu ne ndax paseef mooy lépp Baye Wade lii ko yóbbi lii paseefam moo ko may lii kon fa tarakalaw lii la leen jëlewoon ko Baye Wade ci seen émission jëf jël ànd ca biir gu borom Taïf Mbacké di siyaare Baye Abdou Baye Doodo Mbengue dal jàmm di siyaare mbokk taalibe yi yëpp yi ni bàyyi xel di siyaare tam mboole mbokk yi bàyyiwunu kenn bàyyiwunu fenn di jaajëfal ñëpp incha allah dina jox dig daje yeneen a jotaay Baye Bàcce Mbengue moom suñu Cheikh Fall borom digal ndaamaatu ñu ngi lay siyaare di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak Jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm